salaamaaleykum Boucher Ketchup naa def ketchup nekk yi tey bàyyi yaa ngi ci jàmm rek naka jaboot ba kenn woppul naka soxna si naka princesse Muna waay ba maa mi ngi ci jàmm bu baax baa mi ngi muñ rek yaay sa kanam gi de ku mënta muñ jàkkaarloog moom du yomb s'il vous plaît am nga 2 minutes sa temps am nga merci beaucoup Boucher yow de il fallait nga récupérer say 2 minutes ndax dama laa gis nga mel ne ku taf Amadou Ba di wax daal di wax bay naan xaw ma lan mooy bu baax beek mooy ku am ngor keek ku tey keek ku gën keek ki gën ci réew mi maanaam daal di ko defal kii propagande xaw ma nan di ko ni wax promotion xaw ma propagande ma daal bëggoon am benn journaliste bu ndaw bu ma def parce que bi ma la gisee nga def vidéo bi sa vidéo yëpp dañ leen a bàyyi ñu libre nit ñi di wax ak yow di la wax di waxtaan ak yow di def interagir ak yow daal ci commentaire yi waaye bii nga def ko ba pare nangu wuti di commentaire yi ça veut dire beaucoup de choses ay Boucher xam nga tax tijjiwoo commentaire yi mën nga ko tijji nag Amadou Ba moom ci boppam xam na ne yéen ñi muy fay xaalis sax gëmoo leen ko te man je suis sûr et certain que ne yow Boucher xam mi bokk ci réew mi dëkk ci réew mi defal la lépp loo am réew mi may defal la ko yow defewoo def koo xam ne ngay dem ba ci journée ya jël sa carte d'identité fekk fa carte nit ñëpp ci réew ay carte ay sénégalais yu bëri fekk fa bu Amadou Ba nga jël bu Amadou Ba dugal ci enveloppe dugal ci indi bi ne moom ngay voter sa dof wala sa ñàkk xel wala sa xel mu gàtt sa ñàkk intelligence moom yeggul foofu moom loolu moom ngaw mën a yegg na fa bañ Sénégal tamit xanaa tool maanaam bañewoo Sénégal noonu jéppee woo ñu noonu xanaa yow lii dëkk xew ci réew mi xanaa am nga ci lu mu gàtt toq lu la ci metti muy ndaw ñiy dee dund gi ni mu chéré courant bi conditions yi Sénégal yi di dund yow ngay dem Amérique ma lay gis sa vidéo yu bëri yaag princesse Muna Amérique la nga gis na dëkk ba mel xer kanam nga dem ci dëkk yu bëri ñëwaat di dellu ci réew mi presque chaque mois wala chaque semaine di xool li xew ci réew mi ak ni réew mi di doxi nga ne dangay dem ba fa ngay voté jël sa carte sa enveloppe dugal ci carte Amadou Ba pour voter ko pour mu nekk président de la République du Sénégal wax ma leneen gaw ma ko Boucher gaw ma loolu waxal leneen yaay Boucher wallaay aji ma xorom rek